daal baax na ci yow waaw njéeme ka ñoom itam ñu koy jaajëfal bu baax a baax di ko wax danañ ci ñëw léegi incha allah kon képp ku bëgg a dugg 77 807 25 37 xam nga tabian yi ñeent la waaye comme ni ñu ko doon waxee léegi dafa am tabian yoo xam ne dañoo mane léeg-léeg gis nit am cofeel ci yow wala ngeen mane fekk ne seeni tabian dafa dëppoo léeg-léeg gis koo xam ne day mel ne defu la dara waaye xëy na cofeel ga wala mane ga day des loolu tamit tabian yoo xam ne dafa déggoowut dafay loolu da ko indi moo tax ñuy wax nit ki bu dee bëgg a takk soxna na xool ba xam kii seen tabian dëppoo ndax comme soxna da ngeen a war a dund goo xam ne gu yàgg lay doon te tamit dafa war a neex bu fekkee seeni tabian déggoowut ci ay coowoo ay xëccoo ak it kii jëm penku ki jëm soow da ci am bu ko defee loolu nag dañuy indi fitna ak i jafeñ-jafeñ yoo xam ne nii maanaam dafay doy waar lool boo gisee ñu seet sëy ba la ñu ci dugg bokk na ci li ñuy xool mooy tabian yi ndax bu seeni tabian dëppoo wërsëg dana yomb wér dana yomb am dana yomb dana mën a neex waaye bu fekkee maanaam li ñuy wax contradicture dafa am ci tabian yi maanaam rek ci coowoo wala ay yéeg ak wàcc wala tamit loo wax mu gisee ko neneen loolu da ciy am bu ko defee moo tax mbir yi tamit di xam sa tabian dafa am solo trop bismillah mbokk mi waaleykum salaam wa rahmatullah soxna nday pend na nga def mbaa yaa ngi ci jéem bu baax dégg nga sarax bi ma la wax waaw dégg naa ko loolu nga wax moom leer nga ma wax waaye man rawaan bi daal mooma solo rawaan bi waaw baax na léegi yow comme dégg nga sarax da nga koy def rek te bu émission bi jeexee nga wooma bu fekkee ne dañ cee bëgg ay kii incha allah waaw baax na incha allah waaw njël mbokk mi te ñëw bismillah allo waaw mbokk mi na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm alhamdulilah na ngeen def ci tey alhamdulilah tay bara laajte noo tudd Modou Ngor Diouf Modou Ngor Diouf waaw Modou Ngor waaw baax na de kon bind naa ko danañ ci ñëw léegi incha allah kon mën nga ñoo topp ci waxtaan yi danañ ci ñëw incha allah kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax dinañ ci ñëw njéeme ka moomu ñu koy wax dafa yor tabi am maa yu bu fekkee mën naa am tisi boo xam ne couleur bu weex la tisi bu am couleur bu weex juróom-ñeenti mètre mu génnee ko sarax waaw loolu baax na ci yow ndax tamit relation bu neex wala bu yàgg day xaw a jafe ci yow waaw loolu nag rab la waaye génneel juróom-ñeenti mètre tisi boo xam ne couleur bu weex la nga jox ko ku néew doole incha allah bisimilah mbokk mi. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax a baax alhamdulilah. alhamdulilah. baa yaa ngi ci jàmm. jàmm alhamdulilah. alhamdulilah tabaarakallah. man de dama doon Mor Diop laa tudd. Mor Diop. waaw dama la sama sarax ak gént bi ma bëggoon sama ko. waaw kon da ngay ñëw ci gént bi bind nañ tur bi bu ko defee nga topp ñu ci émission bi incha allah. gént gi dama gént ñaari nag. benn waaye ñu ne dara daa xaw ma jënd ko ñu bàyyi nag benn dox bi yeex lool. ma ne léegi am ko ne ma teem ko daanee dem ñu jox ko jooto bi. léegi moo ko daanee leen nag mu xaw a mu lànk ni mu jóg mu ñëw sax ba yàgg su ma ko jaanee daal ne sama doom jëri bu caasee mën na ko defal dañu ko bëgg. ma woo kooku mu ñëw léegi ñu ba yow ko ci tànk bi ba mu jóg ñu jugadul ko cooto bi. mel ne ñaar nag yi dañoo xaw a yéex a xajuñ cooto bi daal. benn bi mën a jax jaay weneen xaj. beneen bi ci des. sama benn gat baat la génn muy ñaanal papaam dafa nelaw. dañ koy toggalee ay ñam ak yooyu. ñu ngi tibb ci indi suñu kër léegi ñu jënd ma ne leen ñii daal ñii dem ñoom ndax yu togg ñam sarax ba noppi kenn xamul suñu yëpp boo xam ne defuñu ay bàq ci bëtig bi ak yooyu daal jaaxal na ma. ñu daanaka mënoon nañu koo bàyyi. moom waru ko jënd ne mooy sarax mu ñu def na ndawal bu baax wala ci li ñu woon togg la wala ñu tàngal kafe jàng suñu tamit ñaan. waaw loolu daal doon leer. waa kay ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëñ Mor Diop yi wax ne maanaam nag moom comme li ñu ciy wax rek bu dee ñaar ba ñett wala lu ko gën a néew gënut ndax loolu mbir yi pexe seytaane la léegi oto nag mbirum soxna la yow kon da ngay bàyyi xel bu baax a baax sa diggante ak soxna si ay coow wala ay wax yoo xam ne yu juunu la da nga ko ci bàyyi xel bu baax a baax daal ndax ñàkkul ñu bëgg a dox ay tànk seen diggante yoo xam ne doonul loo xam ne luy gën ci yow la wala luy gën ci moom lay doon waaw mbirum jaxase daal wala mbirum rambaaj day dugg ci seen diggante bu ko defee da nga koy bàyyi xel bu baax a baax te boo mënee génnee saraxu tiis yi tamit nga def ko maanaam gént tamit nag di xew lu mel ne ñaan bu fekkee mbooloo am na ci moom lu baax la gént togg yàpp tamit baax na ceeb moom gënut waaye yàpp moom baax na ndax yàpp wërsëg la waaye bu dee ceeb day doon wéri di yaram waaw kon gënut bu fekkee ne yàpp bi la moom wërsëg la waaye bu fekkee ceebu yàpp la nag wërsëg la waaye tamit tawati yaram da cay ànd kon da nga koy sarxeel mboq da ngay génnee mboq nga saraxe ko ak saraxu tiisi waaw
waaw boo génnee saraxu tiisi ak saraxu mboq baax na sa diggante soxna si baax na tamit ci yaram bi dégg nga. incha allah bu ko defee tabian bi mën nga ñëw topp danañ ci ñëw incha allah. waaw danañ ci ñëw incha allah. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax rek auditeurs yi nga xam ne ñi ngi bëgg a dugg mu xaw a jafe it bu ñu incité 77 807 25 37 danañ mën a dugg en direct incha allah kon xam naa li ñu deset ci waxtu tamit bariwut kon ku bëgg a dugg rek 77 807 25 37 ni ñu leen koy waxee tamit suba incha allah ñi ngi fi ba 17h ci ñi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi nga xam ne moom la ñuy faral di indaale bu ñu ñëw muy garabu xuwatul matin bi wala garabu asma yi wala garabu siti wala tamit yi demee noonu incha allah am na tamit pommade bu am solo boo xam ne xam naa si daal danañ ci def émission spéciale gën ko leeral boo xam ne bu am solo la incha allah xam naa danañ ci gën a waxtaan waa boobu moom itam bu baax la ci borom kër goo xam ne kanamam dafa dellu ba xaw a ndaw wala tamit mu xaw a gàtt wala mu xaw a tuuti incha allah am na solo lool macha allah waaw bisimilah mbokk mi. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ ñu ngi lay ziar waaye. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. waaw soxna si moo la soxla woon. waaw bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si na nga def. maa ngi sant yàlla bu baax. mbaa yéen a ngi ci jàmm. man la Nogoy Guèye maa doon laaj sama jàmm ak sama jàmm yaay. waaw Nogoy Guèye. waaw waaw baax na kon mën nga ñëw topp danañ ci ñëw. waaw. baax na kon incha allah ku bëgg a dugg 77 807 25 37 bisimilah mbokk mi bisimilah. waaw kooku dafa mel ni xam naa ne réseau bi daa taxul mu neex kon 77 807 25 37 sëñ Mbayloo moomu suñu doom baay boobu doon wootee réew maawo ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaar di siyaar suñ mbokki looyee nii ne foofu yëpp rek bàyyi wuñ kenn di ko wax moom dafa yor tabixa xawaayu buy commerce baax na buy jàng wala muy jàngale baax na ci moom waaye nay faral di génnee saraxu ginaar wala këyit bu weex wala muy faral di saraxe jën ñetti sarax yooyu yëpp baax na ci moom tabixa xawaayu nag xam nga nitu ndaa moom day bari ay gaay xam naa moo tax way ci dara léegi concentré wu ci dara daal da ngay ne ci lii xel mi ne ci leneen waaw loolu moom ni ñuy wax gaa yi ndaam yi lay doon waaye génneel sarax yooyu rek incha allah bu ko defee te gën a yokk ñaan yi bu baax a baax ndax nitu ndaam moom dañoo naqaree tàggaleek ay kii ndax dañoo jaxasoo ak ñoom xam naa loolu moom da ci feeñ bisimilah mbokk mi bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. dafa am gént bu ma géntoon. yaa ci bisimilah. damaa géntoon. sama néeg bi ma nekk si muy taw ba ndox bi fees ba néeg bi dëngalu. ma génn si biti ndox bi di taw ba si sama mbagg yi. moom laa bëggoon a laaj. waa kay ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax gént nga loo xam ne lu am solo la ndax almaahu wa baraka wa risqan waasian maanaam ndox moom xéewal la rawatina taw bu dee taw da nga am ay njuumte wala ay bàkkaar yoo xam ne te loolu moom ñun doomu aadama yëpp ñi ci suñu borom dafa ñu bindee ndax macha allah li ñu sant lépp ñu def ko jafe na waaye li ñu tere lépp ñu bàyyi ko def ne kon ñun ñëpp dañu war di jéggalu fu ñu toll waaye boo géntee tawte daal da nga xam ne ay bàkkaar yu la suñu borom tabaaraka wa taala di jéggal la ndox nag moom boo géntee sa kër fees del ak ndox bul ko jaay bul fa jógee bu fekkee jafe na yi toogal rek incha allah xéewal la ngi dikk moom ci kàttanu yàlla waaw boo géntee kër gi bari ndox lool daal bu fekkee dafa jafe it boo déree incha allah tey nangoo génnee sarax moom tey defi ñaan suñu borom dana naatal kër gi bu baax a baax daal waaw bu dee foofu moom daal bul ko jaay ak lu mu tar-tar ndax kër gu baax la daal macha allah bu ko defee boo mënee toggu ñam saraxe tamit dana ci am solo trop incha allah kon ñu jël mbokk mi te ñëw bisimilah. bisimilah. allo waaw. waaw. bisimilah. man la jigéen ma ne. waaw. démb de waaye géntoon yéeg ci oto. waaw. foofu nag laa yeewoo xamut. am nga borom kër am nga borom kër. déedéet. amagoo. loolu de boo dàqewut mën naa biddi bu fekk la de baax na de moom gént yéeg ci oto boo ko defee. suñ borom mën naa dogal am ku la cokkaas balaa yàgg incha allah xaw ma nag da nga dàqe wala da nga nangoo waaye loolu de moom faru taxaw la de moom incha allah. waaw baax na boo mënee saraxi tisi nag baax na ci bu fekkee bëgg nga mu sotti. saraxam tisi la dégg nga. waaw. waa kay jërëjëf. kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax njël mbokk mi bisimilah. bisimilah mbokk mi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ok maa ngi siyaar. ñi ngi delloo siyaar bu baax a baax alhamdulilah. waaye dafa am gént bu ma géntal. bisimilah. damaa géntal daal maanaam juróomi meetar ci suuf. nga di roj nefere. juróomi meetar waaw. ci suuf. léegi maanaam
léegi maanaam ma dugg ci biir. waaw bi ma duggee ci biir. maanaam benn robinet. bi ma taxaw. mel ni ab raako lañ ci poosé ba mu ñëw ci samay tànk. luñ ci poosé. ab raakolu ndox lañ ci poosé waaw. waaw. léegi maa ngi taxaw ci biir pax mi. léegi maanaam sama ñaari boor yi penku sawu. maanaam daal ñu bënn fi lu mel ni ab palanteer. waaw ñaari boor yi. waaw loolu daal laa géntan daal. waa kay ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ne saltement moo xam lu mel ne nefare wala yeneen yu ay taq-taq gént ko lu baax a baax la ndax loolu wërsëg la ndax wërsëg bëgg nañ ko waaye sobe la moo tax boo dee gént ay taq-taq wala ay sobe xamal ne léegi dara ñëw wërsëg dikk. ndox nag moom kulluha xayra wal baraka kàmb moom liñ ciy bañ mooy kàmb goo xam ne rek amul ndox pax moomu daal bu fekkee ne am na ndox moom baax na waaye dañuy wax kàmb bu amul ndox moom ay jafe-jafe la waaye nag comme am na ndox moom macha allah. baax na dañoo posé ab raakool. waaw tiimale ko ci waaw mu ngo loolu moom. ay jafe-jafe yuy jeex la moom incha allah bari na yu la doon jafe te incha allah suñu borom dana ko jeexal. kàttan boo mënee di faral di saraxe soow nag baax na. waaw soow baax na mburu baax na nga di ko génne sarax. waa kay jërëjëf mbokk mi. kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam Mouhamadou Faye mi doon woote ñu koy wax tabiat turaabi la yor waaw tabiat turaabi yu ay mbiram day dëgër waaw mbirum cat da koy yeb beneen ba it maanaam lépp lu mu dugg bu dee sotti sax da cee sonn waaye nay génnee kol bu mënee jënd ñetti kol moo xam yu góor wala yu jigéen yi ñuy koloo mu jënd ñetti kol mu saraxe ko waaw loolu baax na ci ay mbiram dana tax mu jàppandi lool njël mbokk mi te ñëw bisimilah. salaamaaleykum sëñ bi dafa daggoon. waaw. dama sama néeg bi laa géntam ndox bi muy taw di taw ba néeg bi si boppam dëngalu. ma génn si biti muy taw di taw ba taw bi ak sama ci sama mbàjj yi. ci biir kër gi. waaw dafa daggoon sànq. waaw moo tax ma ne la kër gi nga nekk. bu jafee it bu fi jóg bu fekkee yaa ko moom it bu ko jaay kër la goo xam ne incha allah xéewal day am xéewal waaw day am xéewal kër la goo xam ne guy am xéewal lay doon gént tawte nag bàkkaar yi la suñ borom tabaaraka wa taala di jéggal la loolu lu am solo la kon dama ne la gént gu baax la waaye na nga génnee sarax toggal ñam wu sell nga saraxe ko waaw Modou Ngor Diouf ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ko wax dafa yor li ñuy wax tabi amaayu waaw tabi amaayu nit wërsëg lay doon waaye ay yàqu-yàqu wala ay yaakaar yu sottiwul dafa yomb ci moom bu ko defee da ngay faral di génnee saraxu boo mënee togg ñamu laax bu am solo ci moo xam sa kemtu lay kàttan nga saraxe ko baax na ci yow su fekkee mën ngaa defar loolu nàkku ceeb it baax na 70 wala 92 baax na wala 66 waaw ñetti lim yooyu yëpp boo ko mënee def nàkku ceeb nga saraxe ko baax na bu fekkee fi nga nekk loolu yomb fa na nga door a jënd muuru nga saraxe ko waaw incha allah kon ku bëgg a dugg 77 807 25 37 waaw dafa mel ne 15 minutes moo ñu dese kon képp koo xam ne bëgg naa dugg rek mën naa jaar foofu incha allah bu ko defee danañ mën a àndante ak yéen kon 77 807 25 37 suba it incha allah ñu ngi fii ci rajo bi ba 17h bu dee ñi nga xam ne dañuy yittewoo garab yu am solo yooyu ñu leen andil muy góor gu néew kattan wala asma wala ndoxum siti wala hémorroïde incha allah boo doxantoo ci rajo bi suba dina am incha allah bisimilah mbokk mi. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi ñoo ngi ziar. ñi ngi delloo ziar baax soxna si. alhamdulilah. baa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah tabarakallah. alhamdulilah. man damaa géntoon di dóor sama doom bu góor. dangaa gént di dóor sa doom bu góor di ko dóor yu metti waa. waaw loolu moom wàññiwul dara nit ki boo géntee di ko dóor yu metti rek da nga ko jariñ bu baax waaye moom it dina la jariñ da nga ko amal njariñ lool waaye moom it dina la amal njariñ loolu moom lu am solo la. waaw bu ko gént di ko dóor daal. da nga ko jariñ lool waaye moom it dina la jariñ lool incha allah. waa kay jërëjëf waaw lu baax la waa kay jërëjëf incha allah. wàllum sarax nag ak yooyu. noo tudd. Oumy Seck. waaw baax na kon mën nga ñëw topp danañ ci ñëw dégg nga. waaw incha allah. waaw incha allah baax na. kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax sëñ Mor Diop moomu ñu koy wax tabiya maa yu la yor bu fekkente ne mën naa wut ay firwi mu génnee ko sarax bu fekkee mën naa wut ay firwi mu saraxe ko ak it ay sase ndox yu sedd 28 sase ndox yu sedd bu ko mënee def ak kilo banaana mu génnee ko sarax bisimilah mbokk mi. waaw sëñ bi naa def. ñi ngi sant yàlla ba alhamdulilah. tabaaraka alhamdulilah. man de samay tànk mooy métti daaw ba ren nga xoolal ma ko ba xam.
waaw xam nga nag fi comme li ñuy def noonu bu dee jëm danañ la wax sarax bi daal ak tabixa bi waaye bu dee tànk yi moom da ngay bàyyi bi émission bi jeex nga woote dégg nga wala nga ñëw fi ma ne xam nga bu dee rajo bi dañuy wax sa tabixa ak sa sarax bu ko defee bu fekkente ne nag lu mel ni wàllu tawat la wala tukki wala wàllu sëy yu mel noonu xam nga duñ ko mën a wax direct nii ci rajo bu boobaa da ngay bàyyi ba émission bi jeex nga woote waat ci même numéro bi dégg nga baax na incha allah waaw. kon ñi seetaaleen ma kër gi. xoolaaleen ma sama yaram ak kër gi yëpp. tur noo tudd. Fatou Mbaye. waaw baax na incha allah. baax na kon ñi leen di jaajëfal bu baax a baax rek bisimilah mbokk mi bisimilah. waaw sëñ bi naka yi tey. waaw ñu ngi sant yàlla baax alhamdulilah. yàlla na yàlla xeeb dolli. waaw tabaaraka alhamdulilah yàlla nañu ko yàlla boole. ñoo ngi ci jàmm waaw. alhamdulilah tur bi. Arika Modou Ndiaye. sëñ Modou na ngeen def. sant bu wér. waaw yéen a ngi ci jàmm baax. waaw ñoo ngi ci jàmm waaw. alhamdulilah yàlla na jàmm yàgg. amiin ñun ñëpp. alhamdulilah. sama tabixa laa doon laaj man ba ak sama sarax ba. waaw baax na kon mën nga ñëw topp danañ ci ñëw incha allah. waaw d'accord danañ ci ñëw kon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax kon ku bëgg a dugg 77 807 25 30 soxna Nogay Guèye moom doon woote ñu koy wax tabi at naari yu la yor maanaam moom day gaaw a mer xol bi day faral di tàng téye xaalis yi dafay jafe ci moom loolu mbiru rab bu nekk ci moom la bu ko defee nag loolu da koy traité bu fekkee tàngaay yaram bi nag ndoxu siti la moom da koy traité waaye na wut tàngal menthe fraîche ak gerte bu ñorul bii ñi mu jaxase ñaari yooyu di ko sarax ay xale yu ndaw Nogay Guèye loolu baax na si yow incha allah kon ku bëgg a dugg 77 807 25 37 incha allah ak seen mbokk Serigne Dame Lo seen émission bii di tafsirul ahlam muy firi gént ak listixaar en direct incha allah bisimilah mbokk mi bisimilah bisimilah waaw na ngeen def waaw yow daa mel ne sa réseau bi doyut de. alhamdulilah. waaw alhamdulilah naka waa kër gi. waaw ñun de suñu tabixa lañ bëggoon a. noo tudd. ma ne noo tudd. soxna si ma ne noo tudd. Ami Sarr. ummi. Ami. waaw Ami Sarr. waaw kon mën nga ñoo topp danañ ci ñëw. waaw incha allah kon ku bëgg a dugg 77 807 25 37 incha allah bu ko defee ñu wax la sa tabian wax la sarax bi nga xam ne tamit baax na ci yow nga di ko faral di def soxna Ami Seck ñu koy wax tabian xawaa yu nga yor waaw way day xaw a jafe ci yow trop waaye commerce baax na ci yow jàng wala jàngale tamit ba tey baax na ci yow waaye da ngay faral di saraxe tisi bu weex boo mënee 7 mètres tisi bu weex nga saraxe ko baax na ci yow bisimilah mbokk mi waaw bisimilah. ñoo ngi sant yàlla ba alhamdulilah. ñu ngi sant yàlla ba. noo tudd. Moustapha nan. Ndiaye. Moustapha Ndiaye. waaw baax na kon danañ ci ñëw incha allah. waaw danañ ci ñëw. kon ñu leen di jaajëfal baax soxna Fatou Mbaye soxna Fatou ñuy wax tabixa maa iyo waaw tabixa maa yu nitu wërsëg lay doon waaye ay yàqu-yàqu wala ay yaakaar yu sottiwul daf lay yomb trop yaakaar dara lu mujj sotti day yomb ci yow waaye del faral di togg laax di ko saraxe rek wala ngay jënd ay sase ndox yu sedd nga di ko faral di saraxe waaw ñaar yooyu baax na si yow de bisimilah mbokk mi. waaw kooku. Ami Sarr. waaw. Ami Sarr waaw ak seeguma ci maa ngi dama ak seegut danaa ñëw waaw ma ne damaa yëg seegul rek danga maa xaw a yaakamti waaye maa ngi ñëw dégg nga. waaw incha allah waaw xam naa Modou Ndiaye moom bu jàllee yow yaa ci topp incha allah kon ku bëgg a dugg 77 807 25 37 dafa mel ne tamit xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul kon ku bëgg a dugg rek nga jaar foofu incha allah ndax nit ki xam tabihaam xam saraxam dafa am solo trop li ñu doon leen wax léegi rek jël mbokk mi te ñëw bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi sant yàlla ba alhamdulilah. sama tabixa de laa bëggoon. noo tudd. Seynabou Ka. waaw kon mën nga ñëw topp soxna Seynabou incha allah. danañ ci ñëw léegi incha allah. incha allah waa kay kon soxna Seynabou moom danañ ci ñëw léegi incha allah Modou Ndiaye ñu koy siyaar bu baax a baax di ko wax tabixa hawaay yu la yor maanaam lépp loo xam ne dafa màcc ci lu mel ni ginaar wala yeneen yi xeetu ak moom nga di ko faral di saraxe baax na ci yow bu dee da ngay jàng boo continuer da nga bari xam-xam bu fekkee da ngay commerce it da nga bari xaalis waaye da ngay faral di génnee saraxu ginaar ak yu màcc ci moom waaye nag ay pitax baax na yeneen yi màcc ci njanaaw yooyu yëpp nga boo ci gën a jekku nga di ko faral di saraxe rek baax na ci yow incha allah
mooy sarax bi nga xam ne moo dëppoo ak sa tabia kon ku bëgg a dugg 77 807 25 37 waaw soxna Ami Sarr ñu koy wax tabia maayu la yor moom tabia maayu nitu wërsëg lay doon waaye nag dugg ci dara mu yàqu day yomb di séentu dara ñàkk caa jot tamit dafay yomb ci yow waaye del faral di wut soow di ko seral di ko saraxe wala ngay jënd ay boisson di ko saraxe waaw lépp loo xam ne naan gu sedd la daal nga di ko faral di saraxe loolu moom baax na si yow waaw bisimilah mbokk mi waaw ñii delloo siyaar bu baax a baax alhamdulilah sant rek baax alhamdulilah tabarakallah waaw tabi xëy de daal moom xam tabi waaw baax na kon dana ci noo tudd Ibrahima Ndour waaw kon danañ ci ñëw incha allah waaw danañ ci ñëw waaw sëñ Moustapha Ndiaye moom mu génn léegi doon woote ñu koy wax tabi an naar yu nag ñaari ki nga xam ne daf ko yor xolam day faral di gaaw a tàng waaw xolam day faral di gaaw a tàng beneen ba it maanaam tëye dafay jafe ci moom li ñuy wax loxo bu bënn waaw dafay yomb ci nga xam ne loo yor bu génnul sa loxo da ngay mel doo am jàmm tëye xaalis dafay jafe ci yow waaw da ngay wut tàngal menthe fraîche ak gerte bu ñur miskit ak suukar ñeent yooyu da nga koy mélangé nga di ko sarax nag ay xale yu ndaw waaw loolu baax na ci yow bu dee tàngaay yaram beeg néew doole bi nag loolu moom ndox siti la boo xam ne da nga koy traité moom bisimilah mbokk mi bisimilah allo waaw mbokk mi salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah Faat Diop laa tudd Faat Diop waaw Faat Diop waaw kon baax na danañ ci ñëw waaw laay laaj waaw baax na incha allah danañ ci ñëw kon incha allah soxna Faat Diop waaw baax na danañ ci ñëw kon ku bëgg a dugg 77 807 25 37 ndax dafa mel ne li ñu dese ci waxtu tamit bariwut kon ku bëgg a dugg rek foofu ngay jaar 77 807 25 37 incha allah ñu wax la sa tabia wax la tamit sarax bi nga xam ne dana dëppoo ak sa mbir kon soxna Seynabou Ka soxna Seynabou tabia tura bi nga yor da ngay wut ñetti peeru daal nga ñaan ci say soxla nga saraxe ko waaw say mbir dëgër na waaye génneel sarax boobu incha allah kon ku bëgg a dugg 77 807 25 37 ñu wax la sa tabia wax la tamit sarax bi nga xam ne moom moo dëppoo ak tabia bi bisimilah mbokk mi allo waaw bisimilah waaw man la Modou Ngor bi ma woote woon waaw Modou Ngor waaw na nga def yaa ngi si jàmm baax alhamdulilah côté rawaan bi laa bëggoon nga xooloon waaw moo tax ma ne tabia bi maayu la xanaa da laa rëcc kon waaw kon la da laa rëcc man tabia maayu nga yor nitu wërsëg waaw maayu moom dana am wërsëg waaye nag ay yàqu-yàqu ak ay yaakaar yu sottiwul daf lay yomb waaw boo mënee di togg laax ci kër gi di ko saraxe baax na su fekkee mën ngaa defar lu nàkku ceeb ba tey tamit baax na boo ko mënul nga door a jënd mburu nga dagg ko juróom-ñaari mburu nga dagg ko bu ne ñetti dagg nga saraxe ko dégg nga waaw waa kay jërëjëf waaw kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax rek xam naa bi ñu koy leeral dafa fekkoon mu rëcc waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax soxna Seynabou Ka kon da ngay génnee saraxu ñetti peeru daal ngay jënd nga saraxe ko incha allah Ibrahima Ndour Ibrahima tabia maayu tisi bu weex juróom-ñeenti mètre wala juróom-ñaar boo mënee def juróom-ñeent nag moo gën bu fekkee mënoo nga def juróom-ñaar nga génnee ko sarax incha allah Ibrahima Ndour juróom-ñeenti mètre tisi boo xam ne bu weex la tabia bi maayu la bisimilah mbokk mi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw dama doon bëgg a leerlu de. waaw noo tudd. maam Góor Faye. maam Góor Faye. waaw kon baax na mën nga ñoo topp danañ ci ñëw. incha allah waaw kon xam naa ñu leen di jaajëfal bu baax a baax dafa mel ne xam naa tamit li ñu dese ci waxtu dafay mel ne bariwut bisimilah mbokk mi bisimilah. allo. waaw bisimilah. ñu ngi sant yàlla ba alhamdulilah. tur bi. dafa am benn gént moo doon laaj. aca bisimilah. Njomboor gént di dàq Njomboor. gént di dàq Njomboor. waa Njomboor moom mbiri sayaatiin la baaxut boo ko géntee génneel sarax waaye su fekkee mën ngaa bind faatee bu jaxasoo wa in yakaadu da nga ciy bind ñaar bu ko defee benn bi nga boole ko meew nga di ko naan benn bi nga boole ko xorom sangoo ko ndax Njomboor moom mbiru seytaane la baaxut waaw da ngay bind faatee bu jaxasoo wa in yakaadu nga def ci ñaar rek dégg nga sangoo benn bi naan benn bi bu ko defee loolu day yokk sa kaaraange te gént yu mel noonu boo ko géntee rek gënul dégg nga. ma koo jàpp sax kay. dama koo jàpp sax kay. da nga koo jàpp waaw ba tey bu fekkee loru la rek moo tane waaye ba tey baaxul daal mbiru seytaane la te xam nga seytaane moom nga jàpp ko wala mu jàpp la dara gënu ci lu ci ne day indi jafe-jafe.
waaw maanaam géntu ko rek gënut da ngay def loolu secret boobu ma la wax rek dégg nga. Fatiha. ma ne Fatiha bu jaxasoog wa in yaakaadu. waaw wala nga wirdi yaakaar fii 111 ba tey baax na ndax loolu yokk sa kaaraange lay doon rek xam nga dafa am gént yoo xam ne boo ko géntee rek. xam ne am na ay pexe yoo xam ne nekk na ci boobaa da ngay dolli sa kaaraange rek dégg nga. ak say sarax waa incha allah bu ko defee da nga gën a mucc bu baax a baax. pont nag gént daaj. gént di daaj nii sonn ci lool sax. gént di daaj. waaw pont. waaw al adidu baax su mi ne laay maanaam lépp lu xeetoo ci weñ nag baax na géntu ko moo xam nga yor martu wala nga gént di daaj pont baax na ndax weñ dafa bokk ci kàttan ni suñu borom tabaaraka wa taala moo tax dañuy wax ne al adidu mi ne baax si laay maanaam boo géntee lu jëm ci wàllu weñ rek force bu la suñu borom di jox la ak kàttan gum lay jox la lu baax a baax la moom waaw gént yor wàllu xeetu weñ moom baax na. waaw kay jërëjëf. kon xam naa ne soxna Faat Diop ñu koy wax tabee xawaayu buy commerce na ci góorgóorlu wala muy jàng waaye nay faral di saraxe ginaar wala kayit bu weex baax na ci maam góor fay ñu koy wax day gaaw a mer xol bi day faral di tàng tabi annaari yu waaw da ngay wut tàndarma ak suukar nga saraxe ko waaw te nga di am ndax sa relation bu neex wala bu yàgg day xaw a jafe ci yow waaw loolu nag li ñuy wax ndawus rab la waaw moom da nga am ndawus rab soo xam ne moo lay merloo moo lay faral di indil ay jafe-jafe yu bari waaye génneel sarax boobu incha allah kon xam naa ne li fi dafa mel ne li ñu amoon ci waxtu tamit bariwul damaa xamul technicien bi si naaliyun dañuy kii wala liñ ci amoon ci waxtu daal dafa mel ne daal nay xocc kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ne technicien bi xamal nañu li ñu amoon ci waxtu jeex na muy 20 heures 21 heures kon xam naa li ñuy wax sénégalais ndax téléphone baa ngi sonné waaye nag loolu suñu aada la dañuy bàyyi ba dernier moment ñu door a bëgg a duggandoo bu ko defee dana bari loo yéene te doo ko mën ndax bindu bi sax dégg naa ci lu mel noonu ay coow yoo xam ne ñëw ne damay bindu te ma ñu may la weer nag wax dëgg yàlla bindu boobu ba mu des tey nga ñëw ne da ngay forcé te sénégalais nag loolu moom suñu aada la joo xam ne ci yi ñu war a jëkk a bàyyi la bokk moom kon ñuy siyaar ñëpp rek di jéggal ñëpp di wax tamit incha allahu taala di jéggalu ñëpp tamit di wax ne suba tamit incha allah ñu ngi ci kër gi ba 17h incha allah garab yi tamit bu fekkee ku ñu fekkul boo fekkee si na Alioune incha allah da nga mën a am garab yooyu ngeen di dégg ñu leen koy faral di wax kon xam naa in uridu ilal islam mastatatum wa ma tawfiqi ila billah wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Don't